Sénégal ñun waratuñoo am jeunesse boo xamante ni politique bi ay saaga la ak ay xeex à partir de maintenant gars yi Sénégal waratuñu am jeunesse boo xamante ni politique bi ay xuloo la ay yaafi def lii ay damay tux yàmbaa ñi naan ma yow damay tux yàmbaa ñi naan ma dangay dara gaw yooyu dépassé nañu leefal boobu léegi politique bi affaire bi débat d'idée la ñu ñëw waxtaan ci ce qui ne va pas ñu xool ce qui ne va pas ñu waxtaanee ko indi ay idée indi ay xel indi ay xalaat yoo xamante ne nii yow nga nekk ci opposition wala yow nga nekk ci nguur yëpp bu ñu ko boolee ñuy doxal réew mi la mais taxaw bëgg ko def pour affaire boo xamante ne affaire de yow man ak yow faruñu rek yow dëmm nga yow man ak yow faruñu rek yow baaxoo déedéet du loolu affaire bi du loolu affaire bi dañu war a waxtaan affaire bi du ay sos ñu ne ce compte ku wax li avec sabel ce compte sera venu si ne passé la dans cinq bu dégg waa fay affaire bi du loolu affaire bi dama bëgg ñu teg ko ci ay xalaat gars yi président Ousmane Sonko ñun ñoo ko mën a jàppale ci waar bi ñun ñoo ko mën a jàppale ci liggéey bi président Ousmane Sonko sonn na damm na taay na président Ousmane Sonko il fait de son maximum en ce moment nii gis ngeen moom au moment où ñu bari ñu ngi toog nekk ci yeneen mbir moom mi ngi jug ci li nga xamante ne ni mi ngi fexe boo fédération fédérée boole di am gars yi xam ambition bi gars yi xam ëllëg bi gars yi xam li nga xamante ne ni moom lañ war a def ñu ngi koy kontaanee bu baax a baax mais leen li ci war ci ñun mooy ñu bàyyi xuloo bi loolu du ñàkk ay nit génn jékki-jékki génn wax du ñàkk ay nit jékki-jékki génn def ay sorti yoo xamante ni mooy loolu buñ leen ci topp buñ leen ci topp buñ leen ci topp buñ leen ci topp gaa yi wax ji gaa yi léeg-léeg wax ji bari buñ leen topp ngeen concentré wu leen ci ni ñu war a nekk Doudou Sonko waa Doudou Sonko moom mu naan ma bàyyi yàmba gaay loolu day indi bu ko dund bu ko bloqué bàyyi ko bu ko bloqué bu ko lii bu ko bloqué bu ko nite bàyyi ko mu bind dinaa def bantamba ak moom dinaa def bantamba ak Sonko loolu kay moom laay réew mooy sama réew man kay loolu mooy sama réew waaw mooy sama réew gis Sonko ba def ak moom bantamba loolu moom bu ma ko mayee gis nañ ni waaye bantamba bee ci des de bés buñ ko defee maas moom incha allah rabbi sama jàng dina wàcc dinaa ko sant parce que bu boobaa yéen di ngeen comprendre ne xam na làmb waaw gars yi ñu gën a bàyyi xel xam ni lu des waa gars yi date bi kañ la ban date bi jàpp nañ date bi waa date bi nag lu génn date bi muy génn mais balaa date bi di génn il faut liggéey di continuer ñu jàppale le président Ousmane Sonko ñuy wax ñu bàyyi leen ñuy wax parce que ñuy wax moom ñoom wax rek lañ mën ñoom boobu ba tey ñu ngi wax si la yéen beneen affaire bi ma jaaxal mooy Sonko ñuy wax ci moom seen niveau leen boobu ba tey ñu ngi wax Omar Sy ni ma laaj sama numéro boobu doo ma ko jëlee ci teg yónnee ma ko rek loolu dañ la bëgg a yónnee ma ko non tey bëgg ma def affaire yooyu waaye affaire fanam yooyu moo doon Omar Sy ni ma laaj sama numéro boobu yónnee ma ko waaw amul benn problème Omar Sy abonné ci compte wurus bi mu may na abonné foofu mu message la nga jox sama numéro bi danga may teral maa ngi nii may géwél patriote yi ñuy wax ba pare dañu bëgg aram bu Sonko aram ñun dañuy wax ñu gën a bëgg Sonko
ndox ma nga teg ba muy ñeex di jeex ay ibnu yërëm na ci gaz bi su gaz bi ay ibnu amal sama yërmande tuuti ci gaz beeg courant bi de fay lamp yooyu fayal lamp yi xoolal lamp yi lamp douche bi fay ko courant bi daa seer fayal lamp douche bi courant bi seer na de courant bi seer na trop loolu moom war nañ si wax sama papier yi jot naa ko courant bi seer na trop courant bi moom daa seer ah ku yor wàllu courant yi xam ban ministre mooy wàllu courant yi te gars yi ñeen abonné waale sama compte bi yéen patriote bi abonné leen sama compte bi kër géwél boo xam ne dañuy yàq courant kër géwél xaw ma ana kër géwél la ñuy yàq courant xaw ma kër la géwél yi bari mat ñi mais ku fayal lamp ëtt bi bëccëg 15 heures nday taal lamp appartement yi tamit lu mën na allo fayal lamp yi li des ci sama courant bi bari patriote bi laa koy waxaale day ñeen na ngeen gën a góorgóorlu ñu gën a jàppante après ñun patriote yi am na lu mu remarqué te man loolu wax dëgg yàlla man loolu am billahi wallahi man loolu ñu may def dafa ëpp billahi wallahi gars yi patriote yi bëggante ngeen patriote yi baax ngeen da ngay dajal nit muy patriote mu jël temps xeetu jël temps boo xamante ni nii ci yow loolu dafa rafet l'amour de son prochain l'amour de son prochain nga bëgg nit bëgg sa mbokk maanaam bëggante gi ma gis ci patriote bi ci jullit bi rek laa gis xeetu bëggante boobu ci suñu biir maanaam mbokku jullit bu dëgër mbokku jullitam mbokku taalibe mbokku baay faal mbokku tijaan bu dëgër mbokku tijaan mbokku maanaam bëggante boobu ñun ci suñu biir gars yi tapoté s'il vous plaît ci suñu biir kese laa gis bëggante bu mel noonu te loolu dafa am solo loolu dafay tax maanaam bu bëggante amee rek ñu wóolante am waaw parce que ki nga bëgg doo ko xool ba xalaat ci moom lu ñaaw ki nga bëgg doo ko xool ba xalaat ci moom ni ñuy def naka sudul noonu te loolu dafa am solo yàlla suñu borom loolu la ñu diglee mooy ñun suñu biir ñu bëggante waaye Sonko fan la yem si alxuraan président xanaa daa wàcce kaamil président daa wàcce kaamil dama leen di laaj tontu waroon de président fan la yem si alxuraan président moo raw ñu bari de mokkal na kay mokkal na si président mokkal na président bokk rek ñooñu di gàdde président mokkal na waaw mokkal na kay parce que président man moom valeur yi muy imposé valeur yooyu noonu ay valeur yu jógewul fii quoi ay valeur la yoo xamante ni nii waaye mokkal na kay président mokkal na kaamil bi kay waaye yéen ñu ngi xaat ñun naka la ñuy amee nit ku mokkal kaamil bi ak ñoo xamante ni nii yegguñu wala aadiyaati ñu leen di tëkkale sama numéro bi 77 756 49 43 bu wéef leen na foofu non ñun président mokkal na kaamil bi kii ñu nga ko taril